bismillah asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal ñun ñëpp suñuy rëcc-rëcc te nangul ñu suñuy jëf te fulal ñu ko ci mbaaxam ak yërmandeem ñu fàttali rekk ne ñu ngi ci Ramadan muy shahru Ramadan nekk itam ci fukki fan yu mujj yi xam ngeen ne koor fanweeri fan la yoo xam ne dafa séddalikoo ci ñetti xaaj fukki fan yu njëkk yi làmboole nga xam ne mooy yërmande sunu boroom subhanahu wa taala fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi làmboole nga xam ne mooy maxfira muy njéggalul sunu boroom subhanahu wa taala fukki fan yu mujj yi làmboole nga xam ne mooy gore ci sawara itqum min an naar nga xam ne loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax xam le ne awaluhu rahma wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itqun min annaar te loolu mooy shahru ramadanul mubarak fukki fan yu njëkk yi dafa làmboo yërmande sunu boroom fukki fan yi ciy topp te ne ci digg bi làmboo njéggalul sunu boroom subhanahu wa taala fukki fan yu mujj yi nag làmboo nit ki ci boppam suñu borom goreel ko ci sawara mu doon ku ci mucc faaw nga xam ne day mucc ëllëg yowmal qiyaam dem aljanna li jiitu nag di yërmande suñu borom doon loo xam ne aajo woon nañ ko lool ay jaam lañ yoo xam ne suñu man-man néew na suñu xam-xam néew na suñu xel sax néew nañu doole lool ci kanamu aji kawe ji muy sunu boroom subhanahu wa taala donte jox nañu dara ci kàttan jox ñu dara ci kàttan ñu mën a jëf lu néew teewul rek ñu néew doole lool ci kanamam moom sunu boroom subhanahu wa taala ba tax na aajo woon ñu lool yërmandeem jàppandal na yu bari yoo xam ne doomu aadama bu ci jëfandikoo xelam ak dooleem mën caa am tawféex mën caa lijjanti boppam ci lu bari waaye teewul rek lenn lu mu doon rek ñu ngay wéy di ci aajo wu yërmandeem suñ yërmandeem walla siwul rek du tax dara sotti suñu borom mën naa wàccee am ndoxam ci asamaan bàq bi daal di tooy ñu daal di jël suñu jiw daal di dem daal di ji daal di wax ne ñu ngi bay ngir am gàncax waaye lu ñu dem ak suñu xel ak suñu kàttan du tee rek bu yërmande suñu borom feeñut du tax ñu mën a am lu ñu jariñoo ci tool ya danañu dem ba jeex ci li ñu man waaye yërmandeem rek moo ñu mën a mottalil bañ mën a jariñu dama ciy jël misaal rek ay tool waaye leneen lu nit mën a nekk te di ci yëngu bu ca demee lay man doomu aadama ca la laaj xel ak la laaj kàttan loolu lépp bu matee ba pare du tax mbir sotti du dul ne yërmande sunu borom subhanahu wa taala da ko caa fekk mën ngaa sonn lool dem jënd sa marchandise indi ko ngir jaay def la nga man lépp ci cawarte ci xam ci man waaye rek faaw yërmande suñu borom dikk ngir la nga ciy wut nga mën koo am li ma bëgg a wax foofu rek mooy suñu man rek doyut faaw ñu dimbali ko yërmande suñu borom kon yërmande yàlla soxla nañ ko ci jamono ba nekk soxla nañ ko ci lépp itam waaye noonu ñu soxlaa yërmande sunu borom noonu itam ni la ñu soxlaa njéggalam
ngir li nga xam ne digal nañu ko ci ay ndigal dañ war koo def ñu matal ko day jafe lool ñu matal ko day jafe lool wa ma qaddarullah xaqa qadrihi matal àq yàlla sax yombut waaye du tee rek lu ñu góorgóorlu rek mu des kon matal àq yàlla ci lim ñu sant ci lu ñu war a def lu ñu jafe la faaw rek ñu soxla njéggalam ca lañ war a def te defuñ ko loolu ñu soxla njéggalul wàcc lu ñu war noonu la ñuy soxla woo itam njéggalul def lu ñu sant mboolem li nga xam ne suñu borom daf ñu ko tere itam loolu lépp ñu wàcc ko wan ko ginnaaw nañu ko suñu borom teree du ñu yomb ndax bakkan bi nga xam ne dafa taqoo ak ñun te bakkan tam taqoo ak bànneex te bakkan ak bànneex lépp nekk ci àdduna boo xam ne li muy dégg ak li muy gis lépp lu koy ñor rek lay doon loolu tax na wan ginnaaw li ñu suñu borom tere daf ñuy jafe lool ba tax na kon dañuy aajowoo fu ñu toll itam njéggalul suñu borom subhanahu wa taala ngir def lu ñu war a def kon aajowoo nañ yërmande suñu borom ci liñ mënta ñàkk ci àdduna te di ko wut ngir mu sotti ngir mu jàppandi faaw yërmande yàlla feeñ ci waaye aajowoo nañ itam njéggalul suñu borom subhanahu wa taala ci ñàkk gi ñu ñàkk matal ay ndigalam ak tàbbi gi ñu tàbbi ci ay tereem te loolu lépp njéggalam rek moom mooñ ci mën a génnee doomu aadama itam di koo xam ne lu mu góorgóorlu ci jëf lu baax lu mu góorgóorlu rek ci jëf ju baax bu ëllëgee yowmal xiyaam daanaka du tax jëfam jooju mën koo may li nga xam ne mooy aljanna jafe na lool suñ boroom moo koy baaxee ab jaamam rek waaye daanaka doomu aadama mënu koo jëfal dalay sant rek nga jëf mu di la xool daa di lay fayee sa yéene waaye daanaka sa jëf sax mënula tàbbal aljanna da ngay jëf rek suñ boroom xam ne nangu nga am nga xol bu nangu am nga yéeney jëf mu daal lay jéggal say rëcc rëcc ñàkk la ko topp la nga jëf la ca baax akus néew mu nangul la ko fulal la ko ngir sa jëf ju baax mën a noppi nga mën a mucc waaye daanaka buñ la toppoon ci say jëf rek doo jàll képp koo xam ne suñ borom xisaab na ko dëgg xisaab du mucc ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon kon la ñuy musal ci sawara ñu gore ba mucc ci sawara loolee lu ñu yàlla baaxe rek lay doon loolu yi nag dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy dabu ci biir Ramadan te di ko fekk ci fukki fan yu mujj yi ñu toll fan yu mujj yi ci Ramadan dafa am solo lool bari na yoo xam ne buñ ci tollee sax dañu koy li'tikaaf fukki fan yu mujj yi dañu koy fatu rek wiit ak seen borom subhanahu wa taala gën a tëy seen alquran bu baax di ko durus te di ko teewlu gën a tëy seen kurus di ci bàkk sunu borom subhanahu wa taala te di ko teewlu gën a fonkaatam li nga xam ne mooy seeni rakaa yi nga xam ne moom la ñuy def ci guddi gi di def qiyaamul layli ngir gën a jot ci yërmande suñu borom ji gën a jot ci li nga xam ne mooy njéggalam gën a tëm mucc ci sawara ba faaw fukki fan la yoo xam ne gën cee nangoo taxaw guddi naafile am na solo lool gën cee tey sa peri kurus di bàkk sunu borom di ko sàbbaal te jëmmam rekk tax am na ci solo lool di ci jàng alquran ci ay guddeem ak i bëccëgam am na ci solo lool rawatina jaam bi nga xam ne dafa jëm ci boroomam nekk muridullahi nekk koo xam ne dafa nam ma jege yàlla nam ma am ngërëmal yàlla bëgg a jege suñu borom subhanahu wa taala bëgg xelam leer bëgg xolam set bëgg ruuxam dund bëgg am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kooku ku ne war naa farlu ci guddi yi waaye moom moo ci raw
xamal ne ñetti mbir ñi ngi nii yoo xam ne dafay boole jaam bi ak boroomam boole gu dëgër tey day ubbi ay bunt ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. li ci njëkk mooy julli, ñaareel bi mooy zikrullahi, ñetteel bi mooy jàng alquran. dañ lay wax ne la soo bëggee wàqanteeg sa boroom subhanahu wa taala jàppal ci sa kurus ngay sàbbaal sun boroom. su boobaa yaa ngi wàqante ak sa boroom, yaa ngi koy bàkk ci ay asmaawum, yaa ngi koy wéetal, yaa ngi koy bàkk, yaa ngi koy kañ, ndax yaa ngi saxal ne moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. waaye yaa ngi koy bàkk ci ay asmaawum, yaa ngi koy wax ne moom mooy aziz, mooy ki nga xam ne moo boole xalabatu ak qahru. yaa ngi koy wax ne ko moom mooy aziz, yaa ngi koy wax ne ko moom mooy xakim, mooy alim, mooy xabir, mooy latif, mooy rahman, mooy rahim, mooy karim, mooy wadud, mooy zul jalali wal ikram. yaa ngi koy bàkk ci wax ne moom mooy qawiyu, mooy matin, mooy raqib, mooy xasib. ba tey yaa ngi koy bàkk ci wax ne mooy wali, mooy xamid, mooy almubdiu, mooy muid. yaa ngi bàkk suñ boroom ci wax ne moom mooy muxyi, mooy mumit. ba tey yaa ngi bàkk suñu boroom ci wax ne moom mooy xayyun wa qayyum. yaa ngi wax ne moom mooy waajid, mooy maajid. yaa ngi bàkk suñu boroom subhanahu wa taala ci wax ne mooy waaxidu, mooy ahad. yaa ngi bàkk suñu boroom ci wax ne moom mooy fardu, moom mooy samad, mooy qaadiru, mooy muqtadir, moom mooy muqaddimu, mooy muaxir, mooy awalu, mooy aaxir, mooy zaahiru, mooy baatin. yaa ngi wax ne moom mooy alwaali te itam mooy almutaali. yaa ngi bàkk sunu boroom ci wax ne moom mooy albarru waaye itam mooy attawaab. moom mooy ki nga xam ne mooy almuntaqim waaye itam mooy alafu, mooy rauf, mooy rahim. kon booy sàbbal sunu boroom subhanahu wa taala ci asmaa'um yi booba yaa ngi wàqante ak sa boroom subhanahu wa taala, yaa ngi koy wéetal, di ko kennal, di ko bàkk, di ko kañ. moo tax ñu lay wax ne su boobaa yaa ngi wàqante ak sa boroom subhanahu wa taala. dañoo wax ne soo bëggee wàqante ak sa boroom jàppal ci sa kurus nga sàbbaal sun boroom te teewlu ko. soo bëggee sunu boroom subhanahu wa taala wàqante ak yow jëlal alquran nga jàng ko te teewlu ko. sooy jàng alquran sunu boroom mi ngi wàqante ak yow, sooy sàbbaal sunu boroom yaa ngi wàqante ak moom. su fekkee ne da ngaa bëgg audience yow ak sa boroom rek ñu ne la kàbbaral nga julli. soo kàbbaree yëkkati say loxo wax allahu akbar, sànni nga lépp, yaa ngi tàbbi ci biir xadaraat yi doon ko wiit ak sa boroom subhanahu wa taala. su boobaa yaa ngi daje ak sa boroom ci biir xadaraat yi. man ngaa daje ak sa boroom ci kemtulaal sa teewlu ak fi nga dugg ci xadaratu rahmaani wala xadaratu samdaaniya, waaye boo wàcc nga lépp ci xel ak xol wiit ak sa boroom subhanahu wa taala di wàqante ak moom muy wàqante ak yow. yaa ngi zikru te yaa ngi ci qiraa, yaa ngi jàng alquran te it yaa ngi jëflante ak moom. ndax taxaw nga ba yàgg nga daal di damm sa jëmm ji daal di lunku wàcc ci kanamu màggaayam wan ko ne yow ab jaam rek nga boo xam ne doo dara, te yaa ngi sëgg ci kanamu aji kawe ji nga wàcc toroxlu li nga xam ne bu njëkk noonu lañ daan nuyoo buur yi mel ni kuy rukkoo ci seen kanam. yow yaa ngi damm sa jëmm ci kanamu sunu boroom subhanahu wa taala, teewlu sag lot ak sag néew doole ak sag doyadi, teewlu li ngay defal yàlla ni nga ko war a defale, ni nga yëg ne def laa war.
ba da ngay am fierté da ngay am bànneexub defal ko suñu borom ba nga xam ne sag lunk sag damm bànneex la lay mujj jural ci mokk ngay mokk ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala léeg-léeg nga daal di sëgg daal di sujjóot jël sa jë këpp ci suuf daal di juutu jëm ci suuf wàcce sa lépp ba noppi di ko bàkk di wax ne moom mooy rabbul a'la ndax suba yaa ngi naan ko subhaana rabbiyal a'la maa ngi bàkk di naw di fonk di màggal ak a yëkkati yàlla mi nga xam ne moom moo ma bind coobareem di dox ci man mooy rabbiya moom mooy xaaliqu mooy baariu mooy musawwir ci man mooy ki ma bind coobareem di dox ci man kooku mooy rabbul a'la di nga juutile sa lépp mu jëm suuf yaa ngi bàkk yàlla jëme ca kaw wane ne moom mooy ki kawe moo màgg moo yëkkatiku nga wax ko ay yoon ba soxal seddu guyu nga yëkkatiwu ko waat ak allahu akbar ju dëgër allahu akbar jooju ngay jógee ci sujjutum ñaareel di jóg léeg-léeg allahu akbar jooju daa am solo lool ci kàddu gu dëgër nga ko yëkkatee tudd aji kawe ji muy baatub allahu akbar baat bu fees dell mi ngi noonu te diis gan ndax bi nga naan yàlla moo màgg fekk na booba sam xel ak sa xol ngëpp na lu bari loo teewlu ci màggaayam ngëpp na lu bari loo teewlu ci màggaayam aku kaweem aku yëkkatikoom ba nga xam ne soo naan allahu akbar lu mu woyof woyof ci làmmiñ rek booba lu diis gën lay doon ci xol ak xel ak ruu nit bu teewloo dëgg ak julleem allahu akbar yooyu muy répété ci biir julli gi rek war na koo duy ba mu fees dell da ngay seetlu ni la julli di booleeg sa borom boole gu dëgër goo xam ne yaa ngi wàqante ak moom mi ngi wàqante ak yow ndax yaa ngi wax allahu akbar yaa ngi sàbbaal suñ borom di ko bàkk bi nga taxawee yaa ngi jàng alquran yëg ne suñ borom mi ngi wàqante ak yow jibbulwaat ci suñ borom ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in seede ne doo jaamu kenn ku dul moom te doo dimbali ko itam kenn ku dul moom daal di sàkku ngir mu gindi la teg la ci yoonu njub ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin suñ borom daal di wàqanteeg yow ne la muhammadur rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum tarihum rukaan sujadan yabtaxuuna fadlan min allah suñ borom ne la koo kii muhammad la maa ko yónni ci yow nga yëg ne suñ borom mi ngi wàqante ak yow subhanahu wa taala léeg nga kàbbar rek suñ borom ne la yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabain fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin léeg nga kàbbar suñ borom ne la innama almuminuna ixwa kon fa aslihu bayna axwaykum wa taqullaha laalakum turhamun léeg nga kàbbar mu ne la yaa ayuha alladina amanu laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna léeg nga kàbbar suñ borom ne la alam ahadi ilaykum ya bani aadama an laa taabudu sheytaan innahu lakum aduwun mubin wa an abuduni haza siratu mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kasir afalam takunu taqilun ne la haadihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun léeg-léeg nga kàbbar jàng faatiha suñ borom fàttali la ñu la fi jiitu woon ñoo xam ne lii ngay wut ñoom lañ doon wut mu wan la nañ ko wute woon ne la tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun wala nga kàbbar mu fàttali la ne la góorgóorlul afa man kaana muminan ka man kaana fasiqan laa yastawun ama alladina amanu wa amilu salihat fa lahum jannatul mahwa nuzulan bima kaanu yamaluun waaye wa ama alladina fasuqu fa mawahum annaar te kullama araadu an yaxruju minha uidu fiha wa qila lahum zuqu azaba annaari allazi kuntum bihi tukadibun léeg-léeg nga kàbbar rek suñu borom ne la góorgóorlu bu baax ndax kat ki gëm ak ki gëmul duñu yem mukk daan lay wax ñi gëm yàlla te góorgóorlu fañ jëm muy jannatul mawa nuzulam bima kaanu yaamaloon wala faasix yi gëmut yàlla fa ñu jëm te mooy fa mawahumul naar te neen saa buñ bëggee génn rek ñu naqaat leen ci sawar si kullama araadu an yaxruju minha uidu fiha
wa qiila lahum zuuqu azaba annaari lasi kuntum bihi tukadibun. kon gis nga ne soo bëggee sun borom wax ak yow jàngal alquran, soo bëggee waxanteeg sa borom zikaral, soo jullee nag boole nga lépp. soo kàbbaree am nga audience boo xam ne léegi yaa ngi ci biiram, yaa ngi teewlu màggaayu sun borom subhanahu wa taala, léegi mi ngi wax ak yow, yaa ngi wax ak moom. moo tax ñett yooyu dafa nekk ñett yu am solo, muy zikrullahi ak jàng alquran ak julli. ki nga xam ne dafa bëgg am ngërëmal suñu borom, bëgg a jege yàlla, faw ñett yi mu sonni ko te góorgóorlu ci. soo xoolee ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaama mahmud booba nga xam ne su nodd daanoo sax yaa ngi ko koy ñaanal ngir suñu borom jox ko ko. booy xool ci alquran promesse bi ko yàlla jox foofu mooy soññ ko ci julli guddi ngir ne ko boo ci góorgóorloo suñu borom mën na la koo jox. aqim salaata li duluki samsi ila xasiqi leyli wa qur'aan alfajri inna qur'aan alfajri kaana mashhuudan waaye wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan. kon julli dafay lu am solo loo xam ne képp ku bëgg ci yàlla ak ubbiku ak jege yàlla dëgg da ngay fonk julli. am na ñoo xam ne danañu sawar ci yor seen kurus di sàbbaal waaye duñu sawar ci julli. mën nañoo sawar ci yor seen kurus di sàbbaal te duñu sawar ci jàng alquran. te jàng alquran ak julli ñaar yu am solo la yu mënta ñàkk ci ki nga xam ne dafa bëgg a jege yàlla te bëgg digganteem ak boroomam gën a ubbiku bu baax a baax. faaw ngay durus alquran, faaw ngay julli boole kook say zikar. noonu julli melit ni la jàng alquran mel. alquran mooy li nga xam ne saa boo ko ngëbee te tëye ko te fonk ko te di ko jàng te di ko sellal, lépp luy lu baax rek ngëpp nga ko tëye nga ko. alquran boo ci nekkee te di ko sellal, wépp tur wu nit di man di sikkar rek mën ngaa wax ne yaa ngi koy zikkar. wépp tur wu nit di sikkar tamit turu am njariñ di turu leer bokk ci asmaullah yi, moo xam muy yu nëbb wala yu feeñ, loola yow yaa ngi koy zikkar booy jàng alquran. alquran mooy li nga xam ne ci la lépp génne. soo ko ngëbee laneen lu nit ngëb te boolewu ci alquran gañe nga ko, ndax ngëb nga la mu ngëb ba noppi ngëb laneen loo xam ne ngëbu ko, ndax la mu yor lenn képp lay doon lu bàyyi ko ci alquran te yow booba ngëb nga léppi alquran. lépp mi ngi ci biiram. moom rek mooy loo xam ne ku doon wër yàlla ci kawnu bi luñ mën a tëye ni suñ boroom a ngi nii kenn mënu ci romb lenn lu weesu alquran. leeru alquran dara melut ne moom. kon loolu ki bëgg a jege suñ borom Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko, képp ku bëgg a jege yàlla nee na takkoo jàng alquran te di ko settantal. wa man araada al qurba min mawlaahu nee na képp ku bëgg a jege sunu borom subhanahu wa taala day jàng alquran te bañ koo fàtte te di ko settantal. kon loolu ki bëgg yàlla te bëgg a jege yàlla du ko mën a sàggane. kon zikkar am na solo lool, waaye nag faaw ngay jàng alquran di julli di naafile di def farata yi di def nawaafil yi. rawatina nag bu ñu ñëwee ba ci fukki fan yu mujj yi, kon lépp lu ñu ko duggi woon moom weer wi ci njàmbaarte ci pas-pas ak pëstéef ak góorgóorlu, bu ñu ñëw ba ci digg bi mel na luy yebbi déedéet, nañu gën a jaajuwaat te xam ne nit yàlla dañ ko daan fonk ba dañ koy sax far def li'tikaaf. ñoo ko mënta def li'tikaaf def ko xalwatu wéet ko ngir gën a dajeeg seen borom, gën a jàppanteeg leeru yàlla googu, gën a taataan ay mayam ak i leeram ak i ngëneelam. kon nañ ci farluwaat bu baax. day bari lool ñoo xam ne buñ ci egsee rek seytaan di daal tàmbali wëlbati seenum xel, ñu nekk ci waajtaayu kori ba dootuñ am yëg-yëgu ne sax ñu ngi ci ramadaan. te fekk nañ dañoo ñëw fa mu ëppee solo, fañ war a gën a téye mbir yi, seytaane bëlëfee leen ci ay mbiri àdduna bañ nekk ci waajtaayu kori ba duñ amati sax yëg-yëgu ne koo xam ne ñu ngi ci ramadaan. daanaka buñ egsee ci ñetti fan yu mujj yi moom léegi day mel ni sax génn nañ ko, te loolu ëpp naa def. nañ ci gën a farluwaat bu baax, gën ci dundal guddi yi bu baax ci qiyaamul layli, ci taxaw di naafile wala ngay jàng alquran wala ngay zikkar. loolu bëgg nañ ko ci, sopp nañu ko ci lool. te wax dëgg yàlla bariwul, fukki fan bariwut. nañ ci gën a góorgóorlu bu baax,
ba li ci nekk lépp ci njéggal ak yërmande ak gore ci sawara ak i leer ak ngëneel ñu mën koo jariñoo. ñu ngi koy dénk suñ bopp di ko dénk mbokki jullit yi mbokki taalibe yépp yàlla nañu suñ borom gën a dollee defal tawfeex bañ gën koo mën a taxawee ba mat sëkk ba liñ ci yaakaar ci leeru yàlla ak yërmande njéggal lépp ñu mën ko daje ak moom. ñu ngi jéggalu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.